mbokk ñuy seetaan salaamaaleykum sama mbokk voyagiste privé yi nga xam ni yéene yóbbu ujaa ji màkkatal mukarrama félicitation bi ngeen ubbee seen ay nopp ngir déglu message yu ñuy véhiculer ci leen ba tax ngeen gagné ñaari point yi ëppoon solo muy point yi ëppoon ñu leen ci nax xaalis et puis ngeen yeewu mën a xam bu baax mu assasa lan mooy taxawaayam ak lan moo wuutale mu assasa ak gouvernement bu Arabie Saoudite mu assasa benn organisation la bu am agrément ngir liggéey ak yéen à chaque fois bu jëlee décision bu jëm ci yéen il faut que ngeen saytu xool boo xam ci gouvernement bu Arabie Saoudite directement muy ministère du pèlerinage la bàyyee ko wala déet bu njëkk bi mooy léegi Aziz Kébé nee na teg na ci suuf li ñuy wax xidmatul idaafiya muy service plus bi nga xam ni am na ñun ci sanctionné woon ba tax na defuñu organisation mel ni Moustapha Niang am na ñeneen ñu ci ami jafe-jafe ñu ëpp itam dañuy organiser pèlerinage de perte délégation bi nee na teg na ko ci suuf nee na waxtaan naag mu assasa ba dëppoo ci ay kàddu parce que du woon yoon ay simple voyage privé yu nekk Sénégal yu opposé wu ci benn dogal ñu dóor ci kaw taabal ji mënut a tax gouvernement bu Arabie Saoudite reculer ci décision boo xam ne jël na ko ci mboolem réew yi nga xam ne ñooy convoyer ay ujaaj ñuy dem màkkatal mukarrama loolu waxu caaxaan la nañ wax kon décision xidmatul idaafiya ci kan la bàyyee ko woon ngeen continuer xeex boobu non seulement teg nañu ko ci suuf mais ngeen demande ci explication ci gouvernement bu Arabie Saoudite muy Imara waaye ngeen wax itam gouvernement bi ministre des affaires étrangères mu def ci enquête ngir Aziz Kébé jox ko ay justification yu wane ni ci gouvernement bu Arabie Saoudite la jógee woon duñu ci mus a am ay justification parce que du woon dogal bu jóge ci gouvernement bu Arabie Saoudite ci mu assasa la jóge woon te mu assasa dafa am agrément comme yow mi am agence ni ngay amee agrément li leen différencier mooy agrément moom gouvernement bu Arabie Saoudite moo koy jox mu tegu ci loxoy doomi Arabie Saoudite ñu koy saytu di contrôler agence yi nga xam ni ñoom la ñuy liggéeyal di contrôler pèlerins yi di contrôler nu ñuy convoyer ujaaj yi di leen yóbbu foofee ca Màkka yéen seen agrément gouvernement bu Sénégal jox leen ko ak seen quota kenn joxu leen ko kon am ngeen sañ-sañ samp laaj seen gouvernement mu samp laaj ci kanamu gouvernement bu Arabie Saoudite ci ni ndax xidmatul idaafiya boobu ñuy wax muy service plus bi est-ce que lu bàyyee ko woon ci gouvernement bu Arabie Saoudite la tonte woon dellu nañ ci ginnaaw noyyiwaat leen sant leen ci yàlla ndax xam ngeen ni gañu ngeen parti boobu ci xeex bi parce que du woon lu sax du woon lu taxaw du woon lu tegu alxaqu yaalu wala yu'la alayhi ñaareel bi itam nee na toppoon na négociation yi ba gouvernement bu Arabie Saoudite nee na léegi bàyyi na affaire IATA yi ba beneen date ultérieure ban date la yéen foog ngeen yéen voyagiste Sénégal yu privé yéen foog ngeen ni yéen mën ngeen a tax Arabie Saoudite dellu gannaaw ci décision boo xam jëloon na ko ci wàllu képp kuy convoyé nga am IATA xam ngeen ni mënoo leen ko kon du woon décision bu jógee ci Arabie Saoudite waxoon naa leen ko lan moo tax bu may wax ak yéen doo leen may déglu lan moo tax doo leen may bàyyi xel ci point yi nga xam ne moom lay souligner moo tax tey bi may wax waxewu ma sax dënn damaa dal bu bëgg ngeen gën ma comprendre gis nga décision yooyu du woon ay décision yu bàyyeekoo ci gouvernement bu Arabie Saoudite diggante mu assasa ak délégation générale au pèlerinage bu Sénégal la woon mais ngeen foog ni loolu warut a am audit loolu warut a jaadu gouvernement bu Sénégal demande nattangoom bu Arabie Saoudite ay justification ok parce que bu ñu leen laajee information ministère bu pèlerinage bu Arabie Saoudite day disposer day jàppandal ngir jox leen ay information parce que ñoom loolu dong la ñuy wut joxe information jàppale nit ñi dimbali leen ba ñu def pèlerinage bu am solo kon yëf yi fu mu lëndëmee ci délégation générale nañ ko wax parce que xaalis bu bëree moo ci am pèlerin bu nekk ñu fayal la lu jigee 200 000 francs CFA loolu ci fukki junni pèlerin ak nangam ñu exiger ko nit ñi xaalis boobu loolu ay milliards la loolu du lu simple du lu tuuti te musuta am ci Aziz Kébé la commencé parce que mu assasa moo ko exiger Aziz Kébé bi mu ko exiger général Dième fi nekkoon général dañu du ma ko def pour yow sa bien-être tëddal ci matelas tëddal ci pajaas
tëddal ci moquette tëddal ci sijaada du ma ci exiger benn voyagiste na muy def ak ay pèlerin ba tax may jël xaalisam c'est juste et c'est honnête mais pas ngay weñ loxo ujaa ji lu toll ci ñetti at nga exiger leen ko ñuy génne xaalis bu kenn xamul nu mu toll di organiser pèlerinage di perte ci anam goo xam dafa jéggi dayoo nga toog ginnaaw ñetti at nga ni léegi teg nañ ko ci suuf teg ko ci suuf bëgg indiwaat IATA gars yi dóor ci kaw taabal ji yëngal nga ni tegaat nañ ko ci suuf yéen foog ngeen ni Aziz Kébé ni muy waxee décision yu gouvernement bu Arabie Saoudite di teg ci suuf noonu la yombee kilifay Arabie Saoudite bu ñu xalaatee benn affaire ba exiger ko day nekk lu mondial parce que Sénégal bokk na ci ñu gën a tuutile ñiy convoyer ay pèlerins di leen yóbbu foofee ci Makka nañu bàyyi caaxaan yi continuer leen nag di xeex li nga xam ni lu normalul la gis nga portail national bi man contre ma ko de mais dama ni na leer képp koo xamante ni bii defoon nga vaccination daaw wala daaw jéeg soxlawaatul ngay def vaccination bu fekkee figuré nga ci portail bi waroo joxe 5000 francs bi ñuy exiger chaque pèlerin ci portail bi loolu aussi def leen ko xeex gaynde 5000 francs multiplié par 15000 wala 14000 du weccet de xaalis bu weex tàll la portail bi contre ñu ko baax na am na lu mu def ci fluidité ngir mën a obtenir sa visa ci bu gaaw mais nag ki demoon daaw ki dem ren képp ku figuré ci portail bi ñu dagg la 5000 francs vaccination nangam xawma nu ñu koy woowee gaynde loolu c'est quelque chose loolu du weccet képp koo xam ne figuré woon nga ci portail bi daaw ak daaw jéeg nga xam doo vacciné wu ren doo def visite da ngay dem def identification bon da ngay def visite def identification mais soxlu ngay vacciné wu loolu aajowul joxe 5000 francs bi ci des mooy ci wàllu assurance bi il faut ñu xool ba xam ñi damm màkk ñi fa hospitalisé ñi fa ami gaañu yoo xam ne assurance war na leen jël en charge est-ce que ñu ngi leen di jël en charge ci bu ñu ñibbisee wala déet parce que kenn ku nekk laataa ngiy voyager da nga dagg assurance loolu na leer wula itam ci assurance bi pourquoi pas ñu def appel d'offre ci assureurs yi nekk ci Sénégal mais chaque année benn assurance loolu itam war nañ ko xool ba mu set wicc ñu leeral ko bi ci des ñu xool itam ci wàllu banque islamique mooy moom dong du fi banque du ñëpp ñu am compte banque islamique wala état bi moo ni benn banque du liggéey ci yoonu Màkka lu dul banque islamique mook banque yëpp ñooy am mook banque yi nekk Sénégal benn la ñu amul différence bu ngand ci anam gi ñuy liggéeyee donc pourquoi chaque année délégation bi exiger nit ñi banque islamique assurance ak banque yiy liggéey ci pèlerinage bi yëpp dañu waroon def appel d'offre bu leer nañ ñu soumissionné ñu xool sélectionné kan moo ci gën a weccuwante ak critères yi nga xam ni mooy accompagner pèlerinage bi bon proposition bu ñuy def la te lu xel mën a nangu la aj Makka dafa yomb dafa souple dafa am fluidité day dox nga am contact ak nit ñi jël seen xalaat liggéey ci bu yomb mais boo foogee ni yow yaa koy monopoliser di ci dogal loolu la neex te nit ñi gën laa maîtriser pèlerinage fuufi ndollee da ngay juum te bu fekkee nekkoo nit kuy nangu njuumte comme gars yi ne ci délégation bi mais faaw nga def bras de fer boobu ngay def nag mooy dem ba indi xajamte gi nga xam ne tey pèlerinage bi mu ngi koy jànkuwanteel te ñu ni kenn du ci wax continuer leen xeex bi parce que jeexagul man dama wax ni xeex bi des na ci Aziz Kébé njuumte yi mu def ñu def audit ci gestion parce que affaire portail bi affaire appel d'offre yi ñuy souligner affaire service plus bi nga xam ni tax na agence yëpp perte mais gars il faut ñu def ci audit faw gouvernement bi ñu ngi koy demander mu def ci audit bu loolu leeree ba noppi ñu soog a continuer di demander waat leneen mais tey li lëndëm ci pèlerinage gi dafa bëri et puis yi amoon daaw dañu koy bàyyi noonu mu jàll sedd muy suñu kit voyage yi mais ñi dagg billet Makka daaw ci Flynas bi waaw kay Flynas bi sax ci laa doon ñëwaat même compagnie aérienne bi war nañ ko boole ci appel d'offre boo xamante ni bii ñu neutre ñoo koy saytu ñu seq ko ak voyagiste privé yi ñu xool kan mooy joxe offre bu gën balaa ñu koy conduire di ko jël est-ce que par la force Flynas lañu war a jël pourtant même bu dul Flynas am na yeneen compagnie yu def ay propositions yu mel ni Flynas
ay compagnie saoudienne mais loolu itam dañ ko war a leeral mais ci wàllu valise yi nag surtout ñi dagg billet màkk ñëpp dem ci Flynas daaw ñu ngi dagg seen billet 1,3 million yu manqué ñaari junni ci xaalis boobu dañ ni billet màkk bi temps la package la billet màkk bi temps la avantage yi ngay am ak yi bokk na ci avantage yi dafa am fu ñu ber ci billet bi 100 000 francs 100 000 francs boobu mooy kit voyage ñaari valise ak benn sac à main ba léegi kenn gisul kit voyage yooyu mais 100 millions yi ñu daggoon ci pèlerin presque lu mat 8000 personnes yu voyagé ci benn compagnie ku nekk ñu jël ci yow 100 000 francs mais loolu ay milliards la wala ay centaines de millions est-ce que loolu noonu la ñu koy bàyyi noonu yéen kay li xew ci IATA bi ak service plus bi war na leen a yee ngeen xam ni li lëndëm ci aj màkk gi dafa bëri kon lii am ni bu mu tax ngeen foog ni gañe ngeen xeex bi gañeegu leen xeex bi xool leen ni ñuy joxe agrément yi ak quota yi ñu war am quota ak agrément bari nañu waaw ñeneen nag ñu ngi am ci ni mu leen neexee ñoo xam lu ñu seq ak délégation générale mais de toute façon doxalin wu lëndëm dafay lëndëm te dañuy continuer di ko dénoncer gis nga ñu du ñu ay ennemis ak waa délégation mais dama ni ñun ay nit yuy def alerte lañ di yëglu di annoncer di wax li nar a xew xam itam li xew ci biir ci kaw bu fekkee am na ay lëndëmte yu ñu remarqué ci biir pèlerinage bi encore une fois dama leen di wax ni gis nga ñu yàlla teg ci boppu délégation bi yàlla leen fa teg ak gouvernement bi leen fa samp waaye gënuñoo xam nit ñi nu ñuy defee pèlerinage à la Mecque gënuñoo xam nu ñuy organiser pèlerinage à la Mecque. continuer di dénoncer lëndëmte googu ba keroog ñuy am ndam ci xeex bi nga xam ni entamé nañu ko duñ ci mus a dellu gannaaw. yaa ngeen jëf ci ànd bi ak MMD Média ñu continuer di jàngat te topp suñu yëf muy pèlerinage bi ñun jullit ci ñoo ko moom du moomeelu kenn wasalaam.